maam nee na woon booy def loo da jël loo jur jëlal. bu njëkk da ngay am sa doom mu war a am soxna nga ne ko demal sa kër nijaay fekk yaa ngi nijaay mu bokk ndey ak baay mu dem jël doomu nijaayam, wala demal sa kër nijaay fekk yaa ngi nijaayam yéen a bokk baay te bokk leen ndey, wala demal sa kër nijaay wala fekk na booba nijaayam boobu yéen a bokk ndey te bokk leen baay. ku jël sa mbokk jur sa bopp, boo jëlee sa mbokk jukkoom lay indi, boo jëlee jàmbur mu indi jukkoom te jukkoom du bokk ak sa jukkoy waajuram du bokk ak sa jukkoy waajur, te bu ëllëgee boo ko bëggee jël wala sa doom bëgg jur bëgg a jël jabar jël ko dana am soxna waaye du am mbokk du am deret. mooy boo gis booy def loo dajee jël loo jur jëlal, loolu mooy jabar dañ koy tànn. boobu moo tax géwél yi soo amee juróom benn at rek sa doomu nijaay wala sa doomu bàjjen wala sa tante ñëw ni takk naa ci sagar, takk naa sama doom sagar, kenn dootu la sañ a maye. loolu mooy boo jëlee ka nga war a jël jur ka nga war a jur, boo jógee fa nga dëkk gane si lu yàgg-yàgg da nga ñibbi fa nga. loolu mooy lawoon fa woon ñawoon. maam del siwaat ni sëy nag ci boppam làmb la, yaay koy bàkk waaye doom moo koy bëre. boo jëlee jabar fa nga ko war a jëlee bis dana dikk sa bët xonk mu taxaw, bis dana dikk moom xale bi mu jaaxle boo mu ñëlee bàyyam mu am problème daal di jàpp ba set julli ñaar rakk ni sama liggéeyu ndey ak sama barke baay yàlla na ma wollu. yow nag kon sëy làmb la waaye kenn bëriwu ko, wax la dégg la laaj. mooy loo def ci biir néeg bi sax mi ngi xaar sa doom cëtt bi. làmb ja nag mooy ñëpp toog rek xam nga làmb moom kenn du ko bëri ci néeg, da ngay géem ñooy tëggal nga ñëw di fecc boo ñibbi am ndam mbaa nga am gàcce. loolu mooy sëy làmb la, yaay koy bàkku waaye dooma koy bëri. loolu mooy loo def sa borom kër ci biir néeg bi mi ngi xaar sa doom ci biti. ah dayeti noppi buy nàcc la faa mu laa sa mbagg. moo tax kuy sëy da ngay sëyal sa borom kër sëyaaleel sa doom muñ teg ko ci yoon suturaal ko ànd ak ki nga war a àndal wax ak moom la nga war a wax ak moom kilifa yi wax ko woo la ñu ne dañ lay may te jox nañ la sa baay kat joxe na la tey nee tey ngay dem sa yaay kontaan nga kontaan nu muur la mu boo duggee ci kër gii dinaa fi jur ko am barke, kër gii naa fi am ndam, naa fi am doom joo xam ne su waxee ñëpp déglu ko. jigéen rek ko sañ parce que bu dikkee moo koy def mooy muñ. wax bu yaatu la mais wax bu gàtt la bu am solo bu riche xaw ma foo jëlee parole bi waaye war nañu koo delloo si waat xale yi xam ni sëy wéet baaxu ci, dëkk yoro sa jëkkër baaxu ci. bu ngeen dee xeex guddi kenn du leen atte, man ngeen a gaañante, man ngaa matu guddi du ngeen am ku leen dimbali, lu ne mën na caa am. man ngeen a mer ni muy neexee tey sëy paanu mbalit la bu naqaree naqari ñu jël lem def ca kaw. bu ngeen defee ni ñeenti yoon nag mu jeex mooy ceeb gi lune de miel boobu ngeen di wax bu jeexee rek histoire ba commencé. bu ngeen dëkkul ak mag nag mooy sëy làmb la, yaay koy bàkk dooma koy bëri c'est-à-dire yow yaa ngi ci kër gi lu ma fi def te jur la mi ngi lay xaar. maam nee na waajur doj la waaye doom ci boppam nen la, loolu yaa ko wax mais loolu yow yaa koy firi. waajur doj la soo ko merloo mer mi ñëw ci yow, balu tens la boo ko sànnee ci mii bi rek mu ñëwaat ci yow. waajur moo la yilif. waa mani xeer ak nen bu nu tasee ñoom ñaar kan nga war a yërëm? xeer nag man ngaa dëkk ak moom te du la dóor du la gaañ, boo ko laalu du la laal, waaye bis boo jëlee xeer sànni ko wala nga jël balu tens sànni ko ci miir bi day deesiwaat sa dënn lay dal.